bu ñu waxee wala ñu tudd le 14 septembre xel yépp am foo xamante ni dana fa dem ci kii di Mame Abdoul Aziz si Dabakh moom nag moo di kan bu ñu àndee di leen xamal tuuti ci moom moo di kan moom nag mi gane àdduna ci atum 1904 mu di junni ak ñeent juróom ñeenti téeméer ak ñeent ci fee nga xamante ni moo di ca tiwaawoon foofee nekk doom ci ki nga xamante ni moo di kii di Seydil Xaji Malick si ak ki nga xamante ni moo di soxna Soufiatou Niang ñu nga xamante ni ñu bëri seede nañ ci ne sët la ci ki nga xamante ni moo di Albouri Ndiaye moom nag mii di Soufiatou Niang ca la ñu taxaw tuuti ndaxte ñi ngi ko dencoon ci atum 1887 ca fee nga xamante ni moo di ca tiwaawoon moom moomee nag nekkan koo xamante ni tamit ku jàmbaare woon ndaxte kii di way di borom këram di kii di Seydil Xaji Malick am nay kàddu yoo xamante ni jëmale na ko woon ci moom ndaxte dem na ba am na benn bés mu amoon gan ci guddi lool ba nga xamante ni amul fenn foo xamante ni mën na faa jële mat mu jéem a dugg ci ak gaalam daal di koy toj génne li nga xamante ni moo di ay yéeram ngir mën ko daal di toggal leneen la moo di xaside bi nga xamante ni kii di Seydil Xaji Malick daal dina koy bind ci ñoom ñaar ñooñu di ñaari soxnaam yooyu di soxna Roqiya Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di soxna Soufiatou Niang soxna Roqiya Ndiaye nag ma fàttali na ni mooy wayjur kii di Serigne Babacar Sy naka noonu xaside googu nag daal dina leen ci tàgg bu baax a baax moom soxna Soufiatou Niang nag moom moo nekkan ñaareelu soxna kii di Seydil Xaji Malick moom nag amoon na ay leer yoo xamante ni am na ko diggante bi ak nga xamante ni moo di kii di Seydil Xaji Malick Manes Thialim ci ñeent yoo nga xamante ni ay bant yu góor lan Manes Thialim kii di Serigne Mansour si mu mag ma Serigne Abdoul Aziz si Dabakh Serigne Habib si ak kii di Serigne Aliou si Serigne Aliou moo ma fàttali ni jotee su ko xam ndaxte daa teeloon na génn àdduna moom booba ñi ngi nekk fële ca jag saw naka noonu am na ay doom yu jigéen Manes Thialim kii di soxna Fatimatu soxna Assiatou soxna Oumy Kalsoum soxna Roqiyatou ak soxna Nafissatou moom nag ci atum 1922 gannaaw ba nga xamante ni kii di Mame Maodo muy El Xaji Malick si génn na àdduna boobee nag ma nga fekk mu am lu toll ci fukki at ak juróom-ñett waaye kii nga xam ni moo nekk wayjuróom bu jigéen di kii di soxna Soufiatou Niang da leen a jël ñoom ñoon ñëpp di ay leeram daal di koy jox kii di Seydou Nour Tall ngir mu dem yóbbu leen jébbal leen ki nga xamante ni moo di kii di Serigne Babacar Sy ngir mu nekk seen kilifa naka noonu ñu mën di wéy ci ay ndigalam ndaxte loolee moo di lam lu sàkku ci ñoom booba nag kii di Seydou Nour Tall daal di jëfe ndigal loolu jël ñoon ñëpp daal di leen yóbbu teg ci loxol kii di Serigne Babacar Sy boobee nag ca lan wéyale li nga xamante moo di kilifte googu nga xamante ni seen mag daal dina koy war a occupé ci ñoom ñooñu ndaxte ci fàttali kii di Serigne Habib Sy moom moo jëkk a nekk ki nga xamante ni moo di kii di sofóorub kii di Serigne Babacar Sy dawalal ko lu toll ci fukk ci ay at naka noonu moo ko jëkk a jox addiye ju toll ci 1 million naka noonu bëllewaale ci oto daal di ko cay boole dolli ca li nga xamante ni moo di topp ci ay ndigalam yi nga xamante ni booba daal na leen ko digal ndaxte bokk na ci nga xamante ni moom la gën a sopp kii di Serigne Abdoul Aziz Dabakh doon na ko wax te naan kii nga xamante ni moom de moo di kii di Serigne Babacar Sy di magam moom la gën a sopp naka noonu di nekk koo xamante ni bëggoon na ko lool ndaxte ci fàttali kii di Serigne Babacar Sy gannaaw ba nga xamante ni nekkoon na fële ca ndar daan na ñëw ba tey ca tiwaawoon ngir di nemmeeku ak di ziar bërëbu wayjuram waaye daal booba léeg-léeg daan na fa ñëw bi mu daan nekk xale kii di Serigne Abdoul Aziz Dabakh nekkoon xale bu fa ñëwee wa da daan jooy ba mujjee da koy gàddu ba dem ba ca bële ca gaar ba ngir dëfal ko door a daal di mën di dem moom nag nekk na koo xamante ni lii nga xamante ni am na ko ci ay mbóot ñu bëri dan ni lii nga xamante ni moom la def moo di fréquenté ñu bëri bëri ñi nga xamante ni ay muqaddam lanu leneen li ci tegu moo di nim tibbee ndaxte nan ko waykat yi doon waxee tibbee ci Maodo tibbee ci leeru Maodo ak tibbee
ci tibbe ci ki tibbe ci mawdo lolé waral mu daldi mëna am li nga xamanteni mo di lam am naka nonu bokk na ci nga xamanteni tamit jangé nan ci daara ké di Serigne Adi Touré ci feulé ci fas lenen la modi gannaaw bami am ñaar fukki at ak juroom ben ci la juggé fofé dem feulé ci andar jaar ci ké xantul modi Serigne Ibrahim Diop dal difay e jangé naka non tamit mang fa juggé ci atum 1937 waye nak ci atum 1947 bobé ci la dem fegantul modi ci makka bobé nak bam fay dem ma nga and ki xantul modi ki di Lamine Gueye mi nga xamanteni ap wolérel won mom nak bokon na ci nga xamanteni ño daan taxaw li nga xamanteni modi dialog islamo chrétien ak ni nga xamanteni la ci daan taxaw nak non tamit lepp lo xamanteni daan nañ ko laal ci li nga xamanteni modi ci diine ci waye nak bul faté ni nekul rek ab serigne rek ndaxte da daan bolé tamit di bay waye bobu mi ngi won dar waye nak nam daan baye beuri won lum daan dem tol waye dal ñi nga xamanteni ño di talibé yi mom ño daan défar lepp lenen li modi tension politique yi xamanteni dal na ci intervenir ci assassiné ndax te ci fatali anecdote ci at mi nga xamanteni ki di Abdou Diouf amna lum gennon modi saxolum di lo xamanteni ñi di opposition bi dañ non du ci dal ba mujjé ñu né activité yi xawara xew ci réew mi yépp sax ñom dañ koy dal di perturber mu dal di fi yam lolé nak mom mo ci mujjé intervenir gannaaw ban ci sonné dajali len fegand modi ci téwa won ci kërëm dal di waxtaan ak ñom ñom ñun ñepp ñu tek ci suuf lepp li nga xamanteni boba da nañ ko wajjal leneen batay ji modi Jami Casamance ci nga xamanteni mom soxlan nako lool ba mujjé ni kat Jami Casamance ji budé rek mom bakkanam sax rot ci mo koy safara mom paré na ngir joxé ab bakkanam ngir jamm mëna déllu ci ci dëkk bi nga xamanteni modi ci Casamance naka nonu li nga xamanteni modi loi yi nga xamanteni ñu ko doon voté li di assemblée ko ne dan nako deg ci li nga xamanteni dan nako ci intervenir naka non li nga xamanteni do na fu voté ngir de laal li nga xamanteni modi daara lam ci intervenir modi ni len li nga xamanteni mom lañu bëgg def daara diko ci tek di len sonal nañ ko def ci li nga xamanteni modi tourisme ñi nga xamanteni ñi ngi joggé ci réew ci biti réew di ñëw ci sunu réew mi indi lañu ci jangor indi lañu fébar indi ñëlu nañu lu ne lolé mo mata lijeenté waye du ni lenen waye nak damay delu ci ci li nga xamanteni modi relation bi nga xamanteni amana nako digëndem ak ki di magam ji di Serigne Babacar Sy ndaxte ki di domam jojju ati ki di ndjol fouta di Serigne Babacar Sy Abdou wala Serigne Mbaye Sy Abdou mom momé mom lako daldi tuddé ngir rendre ko hommage naka non tamit dan nako doxal ay yonene yu bëré bëri ci fatali bennet ci anecdote bo nga xamanteni yoni won nako mom mi di ki di Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh waye boba amulon war way go xamanteni dina ci man daldi jefandiko da mu je dem ci soxnam di ki di soxna fatuba ngir mu jël ay takayam ngir ñu daldi koy jaay ngir mëna je wut li nga xamanteni mo def war way bo xamanteni dina ci man dem gannaa ba xamanteni ki di Serigne Serigne Mansour Sy jot nako yek ndaxte mom la yoni won mom nak dani won day dem ci kee di Serigne Babacar Sy ngir wax ko ngir mu jëndal le wutal len li di war way waye dal dani ko lol mom da ci dal ndaxte li di ndigal mom bu joté rek jëfé kessé modi la ci dess noné té la ki di Serigne Mansour Sy dal di jëfé lolé jaay takay ngir ñu jënd ci war way bu nga xamanteni dinañ mëna dox yonen bo bu nga xamanteni dal leen ko dal di yoni naka non tamété ci benen ci ay anecdote doon na doxantu batay ji ci mbéddi tiwaaw yoy ba dégg ki di mbay doon da di am way wu reey bu xamanteni doon nako way boba ma ngi ci doon wax ci ki nga xamanteni modi ki di Serigne Babacar Sy té nan ko ñaan na la nga may ma naka non tamité li nga xamanteni modi dalu ko rew met mi ngi ci say loxo lenen la mom mi di ki di Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh ci la ko wolé niko kat kay bam ñëwé mu niko wat delu watal ci li nga xamanteni mom nga waxon ci la ca delu mu niko kat dal gogu ma ngi koy firndeer te it ma ngi la koy sédel ndaxte lam ca xam modi gannaaw ba nga xamanteni mom mi di Serigne Babacar Sy bayiko na fi ba légui li nga xamanteni modi ñaako dal gi nga xamanteni amna ci parti politique yi ci réew mi ba légui di da gëna yokko batay ji mom mi glata ki di Serigne Babacar Sy di génn aduna ci atum 1957 amna ay anecdote yo xamanteni net le nako mom mi di Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh ndax te lam ko xam modi amana bis mu tok ak yo xamanteni modi ki di way jurum di ki di Mam Mawda di El Hadj Malick Sy mu don ko nax mom mi di Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh bo ma nga nekkon li du tank waye dal mang ko don nan jamono dina yengutu dina am reng reng ci suñu rew mi waye dal yow mi yow lañ ci yaakar te bu boba yan bi dina dis lol waye dal nang ko jema daldi téñu rek
té xamni yow rek ya ko mëna dal di régler lolé nak melna ni da mujjé dal di nekkat lo xamni lu ñepp gis la jaharatan ndax té gannaaw ba nga xamanté ni ki di Serigne Baba Garci dal di na fi bawo ci le 25 mars 1957 ci la dal di manaw ko wutu ndax té gannaaw ba ñent fan lañ ci tek ki nga xamne mo togon ci khilafa gi di ki di Serigne Mansour ci daldi fi bayo momitam ci la daldi fete ci li nga xamne modi ci khilafa gi mom mi di Serigne Abdou Aziz Dabakh wéna nak di voyager ci dëkk yu bëré bëré ci Amérique ci Maroc ci France ci Arabie Saoudi ak yenen ci ay barap waye dal li nga xamne mom la nit ñi gëna fateliko modi discours bu reuy bi nga xamne defon nako fele ci Arabie Saoudi mudi bim ko defé ci feulé ci makka nga xamanteni faral demone ci li nga xamanteni modi ci pèlerinage teyit nekkan discours bo xamanteni impressionnel ñi nga xamanteni ñodi mbotaayu ka ñeeri way julit yi nekkan fofa ci jamono joju ndaxte nam maîtriser won li nga xamanteni modi kalamak arab ci jamono joju nekkon nitu yalla nekkon waliyo nekkon ko xamanteni amulon xajj ak seen ci li nga xamanteni modi ci tarixa ka ya ci aju manam dal bref dal nekkon ko xamanteni ñepp la dal di won yamale waye nak mbir dal di nay mucc am ci gannaaw lolé noné mu nekk ci le 14 septembre 1997 nekkan bis bo xamanteni bu tiss la won ci li nga xamanteni modi ci réew mi di Sénégal modi gannaaw ba nga xamanteni dal di nañu annoncer ci ligat ki di Serigne Abdou Aziz Dabakh dal da fi bayiko ndaxte ñepp dañ ko daldi won sédel bax gogou ndaxte ñen ñi dañ Dabakh mom wey ba nek tour am nay ñu ni ki di Abdou Aziz ak Dabakhi mom lañ ko tuddé waye da lamba dess modi tour melna ni dal nek mujjé état di wuyu ndaxte gannaaw li nga xamantene modi gennu aduna teyit mu daldi dundon lu toll ci juroom ñenti fukki at ak ñatt yo nga xamanteni yoy yep mi ngi ko don xexal li di l'islam leneen la ca teggu modi li ci teggu modi 40 ans yo xamanteni dal ni koy nek ci le di khilafa ga ñu nan ko 40 ans yo xamanteni zero foot comme ni xamanteni non la ko nit ñi daan waxe nek ko xamanteni ku jambaare wonan ci l'islam teyit gisoon nan intervention yu beure beuri ba ci yu mujj yo xamanteni don nako defal ci mosquée inachevée bi nga xamanteni ñu beure beuri dal nañuy fateliko lolé ci ciowal ki di Abdou Latif Gueye Diambra ak ñaan do ñodi way homosexuel ak ya ci aju ak it li nga xamanteni modi mbiri franc-maçonnerie ak discours bu reuy bi nga xamanteni dal ne ko ci def naka non ni wan kep ko xamanteni bëgg nga juk ngir tecc ki nga xamanteni modi Abdou Latif Gueye Diambra mom dinañ ko jéngalé mom itam naka non ñaari monot nga yindi kon bu boba ndax dinañ koy monoté walé nekkan position bo xamanteni boba ñu bëré bëré daw ñu taxawu won ci position bobé noné ak intervention yi xamanteni dal nako def ñukoy ñaan suñu borom xaar ko ci aljana firdaus nako yok ay leeram taf ñi ci barkem ñi ngi leen sant ba di leen gërëm di leen jox di reej benen jaayen jeuf.